jaa ngeen jëf mbokk yi si ànd bi ak xibaaru réew mi woy leen di abonné ngir ngeen di am lépp lu fi tukkee si xibaar. Ousmane Sonko mi ngi en garde à vue di nag xibaar boo xamante ni ay avocat ñoo ko daal di xamle moom nag Ousmane Sonko nag rek ñaari mbir lañ koy toppee bi su jiitu mooy wàllum sàccub appareil ak li nga xamante ni mooy di rek yëkkati kàddu yoo xamante ni mën naa yee fitna lii daal mooy li nga xamante ni moom moo tax ñu daal koy teg loxo waaw tamit procureur daal dina génn ab communiqué rek indi ay leeral si li tax ñu teg ko loxo rek. benn femme centre boo xamante ni dafa paanoon si wetu kër Ousmane Sonko moom nag la Ousmane Sonko daal sàcc appareil ba pare ànd ak fitna xaw kaa gaañ loolu daal moo tax ñu daal koy teg loxo ak tamit. bi mu paree nag daal di bind am message ci page Facebook am wax na ñëpp génn neen daal nag loolu bokk na si li nga xamante ni moo tax ñu teg ko loxo ndax dafa nekk kàddu yoo xamante ni dafa yee fitna moom nag Ousmane Sonko tey lañ ko tegoon loxo ay boor yi 16h si ngoon boobu léegi jamono ji rek ñuy àddoo si li amassé information bees mooy mi ngi en garde à vue mooy leen di ànd ak ñun si xibaar réew mi si YouTube ak suñu compte TikTok ngir ngeen am lépp luy tukkee si ay xibaar si Kalaamay Kocc.